maanaam tey jii liggéey ba nga yor Dakar suñu borom dénk la ko foofu noonu liggéey boobu noonu bëgg nañoo xam daal ni muy doxee ak sa ñi nga jiite nan la ñuy doxee ci liggéey bi ak seen pas-pas fu mu toll. waaw sëñ As ñoo ngi delluwaat di yeesalaat kàddu yi rek di wax na foofu moom liggéey ba ni muy doxee mooy ñëpp ñi nga xam ne bokkoon nañ ci daayira Fatul Xabaar Touba te suñu borom dogal ñu génn feete saw ñooñu lañ fexe ba dajalewaat leen xam nañ ne liggéey sëñ mënut a ñàkk te fekk nag am na luñ sosoon fii ñu fas yéene muy dox foofu daal loolu moo tax ñu taxawal ko fa daayira ba xam ne tamit xam nañ ne Ndakaaru dafa nekk bërëb bu xat loolu moo tax mënuñu koy def comme ni ko waa Touba defee chaque àjjuma ñu war a koy def comme chaque dimanche léegi nag loolu moo tax mënuñu ko def noonu ndax xam nañ dafa xat ci lañ ko jël def ko chaque weer wu dee wu ne benn dimanche bu ne kon loolu nag liñ ciy gën a kii moom wax dëgg yàlla xanaa di gën a soññ murid yi rek di gën a soññ ña fa nekk ñëpp di xam ne daal képp koo am nga yéene nekk fii ci Fatul Xabaar di ko liggéeyal boo daayira bi nekkee Dakar rek na la leer ne boo loo fa def rek mel ne def nga ko ci Fatul Xabaar bi dëgg yàlla tamit xañ na dëkk bu moo xat rek waaye mbokk yi góorgóorlu liñ man kon xanaa ñu leen gën di soñ daal di xam ne seen yëf la seen yëf bopp la liñ ci sàkk ñun ñëpp rek muy benn sàkku muy gërëmul sëriñ bi waaw kon daal xam naa loolu la di soñ ñëpp rek di wax ne bëgg nañ macha allah jërë ngeen jëf ñu ngi fasaal nag ñi nga xam ne nekk nañ Dakaaru te bëgg nañoo teew ci bis bii nii te mënuñoo teew wala ñu fi ñu dëkk ay xeex ba taxaw teewuñ ci baas gi waaye xam nañ seen pëseef ñu ngi siyaar ñëpp jërë ngeen jëf baax na suñu jëli ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax li nga ciy sàkku muy ngërëmal sën bi yaa nga dajeek moom ñu dajeek moom mu gën a yaatu barke Cheikh Ibra Fall ñu ngi lay sant bu baax a baax gis na sa taxawaay ci liggéey bi ko am pas-pas nga ñu ngi ñaanal sëriñ bi fay la ngeen ngi fay rek barke Cheikh Ibra Fall kon dañuy jël ki nga